الحمد لله البر الرؤوف الذي بنعمته تتم الصالحات وبتوفيقه تتحقق الأماني وبتيسيره ينجح العارفون ويفوز المخلصون ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق من كنوز الخير والخاتم لما سبق من الهداية الربانية للبشر والبشرية الذي نصر الحق بالحق فانتصر وواجه الباطل بسلاح الحق فانهزم وعلى آله وصحابته حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di nuyu bi gën a tedd yàlla jagleel ko xeetu sayidina muhammad wi gën a màgg muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël nuyoo boobu di ko gunge ak ndokkeel di ko gunge ak ziyaara jëmee ko ci mbokki jullit yi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi di sàkku ci ñoom di jëlee sàkku ga ci suñu bopp di ko ci tàmbalee ne nañu bokk fas yéene ànd ak yéen ñi bokk dundal suñu xol terminaatal suñu xel ci dund ak liggéey jëmm ju tedd ja góor ak yàlla gu màgg ga boroom xam-xam yi di mawlaaya xalifa alxaaji Muhammad Ñas di jëmm ju tedd joo xam ne dundam gi lépp ci yàlla la ko jeexal ak ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di jëmm ju tedd joo xam ne ku ko sopp bu cofeel ga dëggoo yàlla dana la soppi jëlee la ci texe hadi yóbbu la ci texe jëlee la ci xat-xat yóbbu la ci yaatu jëlee la ci ak tag yóbbu la ci ak tàggartiku jëlee la ci ay jafe-jafe yóbbu la ci ay yomb-yomb jëlee la ci ak mbon yóbbu la ci mbaax ndax suñu borom mooy borom yamxullaahu ma yashaa'u wa yusabbit wa indahu ummul kitaab te jëmm ju tedd ji di maam Khalifa Niass dafa nekk waliyu yàlla wu jeex tàkk ci yàlla léppam yàlla la bëggul daraay àdduna daw na ñëw di ko wut si ànd ak gànjaram ya ak ay taaram mu dumóoyu ko ne ko fase naa la fasem batt xaraam na ci man ma lay fayli xaraam na ci man tamit ma lay takkaat fase naa la fasem batt moo xam ne dama koo def muy abada tahrim fase moo xam ne boromam mënut laa takkati ci kaw suuf mu wan àdduna ne ko jàpp naa la ngay jongama joo xam ne dama def ak yow liaan te jigéen bu ngeen defee liaan ba yoon tas seen diggante ca seen ñaari ngëñ ya dootu leen mën a dencanteeti ci kaw suuf mu ne àdduna jàpp naa la nag ngay jongama joo xam ne dama liaan ak yow ndax gis naa ne yow yàqal nga ñu bari
ci nitu yàlla ñi wan nga leen lu newut gëmloo nga leen loo xam ne tamit lu saxut la ba tax sa taar bu feeñ bii ànd ak sa ñaawaay bu nëbbu bii koromp nga ci góor ñu bari ba seen marchandise am lislaam yàqu seen marchandise am imaan yàqu man nag ñooña mënoo ma caa boole ndax dama laa xam démb tey door di ñëw kon ku mel noona dëddu àdduna lool dëddu àdduna mi yeggoon ci moom man ngaa ñëw di ko laaj ne maa ngi laaj góor gu tedd ga Mawlaaya Xalifatul Haaji Muhammad borom mu àllafaat yi borom wilaaya ga borom lijaaba ga borom cofeel gu rëy ga fekk na moom moomu nga koy laaj moom la waaye xaal ak melokaan wa nga ko fekkee ci wàccee boppam ak toroxlu foogee googu ko wàccee googu mu wàcce woon boppam a tax yàlla yëkkati na ko ci xam-xam mu bokk ci ñi raw ci nit ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi yàlla yëkkati na ko ci wilaaya mu bokk ci ñi ëpp wilaaya ci nitu yàlla ñi waaye tamit yàlla yëkkati na ko ci lijaaba ba daana wax ne su may kaf yàlla dëggal su ma juumee yàlla jubal yàlla tamit yëkkati na ko ci cofeel moom dundam gi lépp cofeel la daana wax ne li dal till ci sump mooma dal ci yonantu bi dal ma ci Seexu Tijaan till dañ ne ko lu la feebar mu ne sopp sump lu lay wér mu ne sopp sump maam Khalifa Niass dañ ko daan wax lu la feebar mu ne sopp Seyduna Muhammad ak Cheikh na Tijaani lu lay wér nag mu ne sopp leen ñoom ñaar moo may wér mahabbatu rasuli daa i wa dawaa i loolu mu ne kon cofeel sama cofeel ci yonent bi mooy sama jàngoro dama ko sopp ba mujj feebar waaye cofeel googa feebar ma ci moom tamit moo may mujj wéral saqimun laa yamuutu wala yufiiqu taxammala qalbuhu maa laa yutiiqu taxammala min hawal xadmi daan dawaa maa yabiinu lahu tariqu wa fil jafnayni lahu wal xawaaya tanaasaat al gamaa'imu wal xariqu la daan wax kon sama cofeel ci yonantu li ci xol bi yanu jëmu ji xattanut ko looloo waraloon suqumi bi daloon yonantu yàlla Ibrahima ma dal fa nasara nasratan fi nujuumi fa qaala inni saqimun waaye tamit suqumi bi daloon yonantu bi ba daana wax ne ana asqamu min Ibrahim moo ma dal maa gën a feebar Ibrahima feebar booba nag mooy li ma dal muy feebar boo xam ne du ma ca dund bañ jàpp ne kuy dudd laa waaye feebar la boo xam ne du ma ca dee moom daal feebar la boo xam ne dana rey jëmm ji ci li nit ñi gis waaye fekk ma ngay dundal xol ba ci li nit mënta ñàkk gis te nit ñëpp ci cofeel rek lañ rawantee maam Khalifa Niass nag cofeel la ko ca yàlla defal nekk na loo xam ne lottal ñu njëkk ñi lottal nañu mujj ñi kon yàlla yëkkati na ko ci Cheikh na Ahmad Tijaani da koo doomoo na yonent bi doomoo woon Salmaan ba héegal ko ca ahlu bayti ba naan Salmaan minna ahlal bayti noonu la Cheikh na Tijaani yéegalee maam Khalifa ci usratu ba nga xam ne lisaanu maqaalam bu waxut tamit lisaanu xaal day wax ne alxalifatul Haaji Muhammad minna ahlal bayti loolu la ko yàlla defal te loolu ñi xam-xam nañ ca dara mu nekkoon jëmm joo xam ne li ko yàlla may ci wilaaya may ko ci xam-xam ci wàllu yër ak ci wàllu yëg bu tinkeeku mu koy mën a wàlle ci mbind ak ci jàngale may ko ci cofeel may ko ci mbaax ak mën a baaxalaate may ko ci dëddu àdduna ak fase ko fasem bat fase moo xam ne du ko jëlati mukk
may ko timit ci ay maqaamaat yu kawe yoo xam ne lottal na góoru yàlla yu bari bu nekkoon luñ mën a wane ci caméra da nga ngéejuhu yow mi may déglu sa jëmm ji lépp nekk di ay bët nga mën koo bànneexal ca may maam Khalifa yu màgg yooya mu ràngoo xam naa ne nag su fekkee ne nii gis moom faat na la ma la koy nettali soo ko teewloo wallahi da nga ngéejuhu sa nopp yi sa jëmm ji lépp di ay nopp tànk yaag bopp baag weyaag karaw gaag jumbax baag gannaaw ga lépp nga mën koo bànneexal ci mayu góor ak yàlla gu tedd gi su boobaa nag kon sa lisaanu maqaal bu mënta wax tamit sa lisaanu xaal dana wax la shaa'iru layla ba waxoon ida badat layla fa kulli ayunun wa in hiya naajatni fa kulli saami'u loolu kon ne layla mii di maam Khalifa bu feeñee ànd ak takkaayal wilaayam nga ànd ak takkaayal lijaabaam nga ànd ak takkaayal dëddu àdduna ba ànd ak takkaayal ak mbaax ga ak baaxalaate ga ànd ak takkaay ak maqaama yu foor yu rëy yamu ràngoo wallahi danaa ngéeju sama jëmm ji lépp di ay bët ma man ko caa bànneexal su ma gis faatee yi ma koy nettali danaa ngéeju sama jëmm ji lépp di ay nopp ma man koo taataan man koo déglu ndax ma man caa gën a bànneexal sama xol góor gu tedd googu di maam Khalifa Niass waxtaane ko dana waral juróom ñetti yëf bi ci njëkk waxtaane ko dana waral bi jëkk cofeel ci yow mi koy déglu ci moom te moom bokk na ci góoru yàlla yi nga xam ne ku leen sopp sa yaram bi xaraan na safara ba daana wax ne safara fi dàq lakke waaye manta lakk ko ma sopp man maam Khalifa waaye safara fi dàq lakke danañ ko dublur mu gën a yokku tabaarakallaahu ci puissance lu ëpp junney dëgëre mu ñeexal lakk képp koo xam ne nii bañ nga ma képp ko yàlla nattu nga bañ ma boo yeboo dee ci julli du la jariñ dara soo yeboo dee ci joxe asaka du la jariñ dara soo yeboo dee ci lu mun di doon comme sa xol bii yàlla nattu na la ba tax nga bañ ma sa lépp yàqu na safara nga dem kenn mënu ci dara moo tax ndeke li mu wax sa hadiisul qudsi la yàlla wax ci hadiisul qudsi ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb sama waliyu yàlla yi ku ma ci bañal benn man yàlla danaa geer ak yow te yàlla ku mu geer nga dem safara te waxam li muy bëri ci hadiisul qudsi yi benn yoon la yàlla mos a takk geer mooy waliyoom yi ku ko ci bañal kenn waaye alquran li muy bëri benn yoon la ci yàlla ñeemat mos a takk geer mooy ñi lekk riba te duñ ko bàyyi nee na fa'zanu bi harbin minallaahi wa rasuulihi na nga leen déclaré ab geer yow yonent bi te maag yow ñooy far geer ak kii lekk riba te du ko bàyyi kon ku yàlla may ci moom nga sopp ko tabaarakallaahu texe dikkal na la ndax moom kenn mënu koo sopp nekk di ko bon koo gis ko joxoñ ko ne dafa bañ Khalifa wallahi jërul gëstu jërul lam-laamee nit ku bon rek la waaye koo gis ko joxoñ la ne ku bëgg maam Khalifa la jërul gëstu jërul lam-laamee nit ku baax la saalihu piir la kon am na ci gaay yàlla yi gaay yoo xam ne ku war a dem safara du leen sopp am na ci gaay yàlla yi gaay yoo xam ne ku war a dem aljana du leen bañ moom mooma nag te ñooñu la ko yàlla boole woo nag mu nekk loo xam ne Cheikh na Tidiane yi moo ko wax ne yow Khalifa yërëmal nga wut ku la yërëmle ci képp ku la bañ ku la bañ yàlla bañ na ko ku la bañ yonent bi bañ na ko ku la bañ man Cheikhu Tidiane bañ naa ko safara la dem kon waxtaane ko dana bijj ak cofeel ci ku ko amutoon nga man koo am ci góor ak yàlla gii ndeem yàlla nammuti ñëw yow ak tere waaye ñaareel ba tamit waxtaane ko dana dolli ki yàlla dogaloon mu am cofeel ci Khalifa waaye la mu sarse ci cofeel feesut batireem bi daal feesul waxtaane giñ fas yéene waxtaane ko dañ ciy jublu dolli ak cofeel ci ñun ñu koy wax dolli ci ak cofeel ci ñu koy déglu lépp nag luy waral dolleeku cofeel ci nit ku baax rek loola farata la lu mënta ñàkk la waaye waxtaane ko tamit dana waral ñetteel ba ak fegu
ci képp ku yàlla namoon ci moom ak texe hadi yàlla natt ko muy yëkkati ay kaddu yu kadduwul wala mu am pas-pas bu pasuwul wala mu am gis-gis bu gisuwul jëmee ko ci góor ak yàlla gu tedd gii di ndonol Cheikh na Ahmad Tidiane di ndonol Alaaji Abdoulaye Niass di ndonol Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon fegu googa rek ki naroon a teg ta dugg ci kàmbak musiba nga dimbale ko ba mu fegu ca loola tamit mënta ñàkk njëriñ mënu koo passé waaye tamit yow mi nga xam ne dañ laa joxoon beneen image ci maam Khalifa Niass image bu wuuteeg bam yore yonent bi xamee ko yàlla xamee ko Cheikh na Tidiane xamee ko baayam ju tedd ju sell ja xamee ko mbooleem nit ñu baax ñi yàlla am xamee ko yow nag ñu jox la beneen image bu wuuteeg booba ba tax nga koy xool nu wuuteeg nam mel di ko fasee nu wuuteeg nam doon danaa waxtaan ak yow ngir mën a jàjjeeku bu yàlla nammee ci yow ak texe ndax moom daana wax ne ñi yàlla nattu ñi wan leen image bu wuuteeg ba ma doon ba tax ñi ŋàññi di ma saaga yërëm naa leen waaye danaa ko muñ ndax saaga woon nañ Cheikh na Tidiane yi mu muñ ko saaga woon nañ Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu muñ ko te ñoom ñooy samay royteef man gënuma leen ñoom a gën ñoom ci ñoom laay sàkkoo ji ay ngëneel moo tax kon ku ñu wanoon image bu wuuteeg bi ne su ko defee kon nag ba tax nga ko doon xoolee nu wuuteeg nam demee tey nga déglu ma wax la kan mooy maam Khalifa Niass pire nga man caa jaaree man koo sopp man caa jaaree man koo topp man caa jaaree man koo roy man koo jaaree la nga façon te fasuwut nga man koo fecci ndax bu yàlla nammee ci yow ak texe soppeeku googa mën a nekk ci yow bu yàlla nammut ci yow texe lu ma la ko yéene ak lu ma ko bëgg tamit du ma ca man dara man la ma ca man rek mooy ak xeetee ak xamle ba tax moom daana wax ne inna lii uswatan in sabbani ahadun bi cheikhi wal Mustafa al muxtaari lil arabi mu ne ku ñu wan image bu wuuteeg bi ma doon wan la image bu wuuteeg bi ma mel ba tax ngay yëkkati ay saaga jëmee ko ci man Khalifa danaa ko muñ royoo ko Cheikh na Tidiane saaga wu ñaaw wu nekk dégg nañ ko ñàkk saaga woon ñëpp mujj nañ di ay yambu yonentu bi saaga wu ñaaw wu ne dégg na ko ña ko saaga woon ñëpp mujj nañ soppeeku ci ak yambu kum gis bëgg laa fett waaye yambu bu fettee dutul fettati ndax buy fett rek dee kon fekk na sabbu googa mu ngi soppeeku summu ak tooke ci moom mu jaxal ko moo tax mu ne wa inna lii uswatan in sabbani ahadun bi cheikhi wal Mustafa al muxtaari lil arabi lii daana ko wax moo tax mu ne wa kam nu mi cheikhuna jëhlan li zandaqatin wa kam nu mi qawmuhu li saxri xayru nabi kon nag ku mel nii wax dëgg yàlla wan la image bu wuteeg lim doon ba tax nga façon lu fasuwut buñ la wane ne image ba carrément mi ngi nii bu yàlla nammee ci yow ak texe da nga jàjjeeku nag su ko defee nag man koo sopp man koo topp yàlla defal la teraanga lu dul koo xam ne yàllaa ko nattu bañ gi mu bañ góor ak yàlla gu tedd gi xañaa na ko ñuluk te loolu du jeex te loolu man ta ñàkk ci nit ku baax am na koo xam ne da nga koo noonoo ngir xañaane ko noonoo nag bu fekkee xañaane ko lal kooka moom bindkat mënta bind ba jàjji la yow mi may déglu waxkat mënta wax a wax ba jàjji la yow miy déglu moom faw nga deexaaleeg sa xañaan gi mu lakk sa jëf yi yàlla bi ko lakk sa jëmm ji ndax shaa'ir ba dafa wax ne kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man aadaaka min xasadi bépp nooneel gu dox sa digganteeg nit yàlla mën naa dogal bis jot rek ngeen juboo moo xam nooneel ga xalal jum la lekkal la bis dana jot ngeen juboo fàtte alal ja moo xam nooneel ga yàq gum la yàqal ci sa njaboot mbaa mu yàqal la ci sa der bis dana jot rek ngeen juboo mbaa mu yàqal la ci say jumtukaay bis dana jot ngeen juboo waaye bépp nooneel goo xam ne la ko ñuluk mooy ak xañaan borom day deexaaleeg moom xañaan nga lakk jëf ya lakk jëmam ja iyaakum wal xasada fa inal xasada yakulul xasanaat kama takulu naarul xatab te am na koo xam ne ni mel échantillon yàlla la maam Khalifa
échantillon yàlla la woon bu yàlla sampoon fii ci Saalum wane ne ni xalifa mel ci xam-xam mel ko ci ragal yàlla mel ko ci njub mel ko ci dëddu mel ko ci bëgg yàlla mel ko ci wàccee boppam laa bëgg yéen ñëpp ngeen mel. su ko defee nag échantillon yàlla bu mel noonu nag am na ñoo xam ne wóor na leen ne na xalifa mel bu ko ñëpp xamoon ñëpp jàpp maam Khalifa Niass ñu wane beneen image ci ay wax yu waxuwul jëmee ko ca moom yu wuutee pour bañ nag ñu yàlla nam ak ci ñoom ak texeat yi loolu mën leen a fépp waaye ñu yàlla tam namu ci ñoom ak texe dañ koy jàppee ne warusu yàlla la wum sànni ci sën yàllaa koy wan ay njàccaaram mënoo ca dara. waaye waxtaane góor ak yàlla gu tedd gii dana sabab wàccug yërmande yàlla ci suñ kaw te jaamab yàlla du dañ mukk du soxla yërmande yàlla moo tax shaa'ir ba waxoon ne fàttalikul gaa yu baax ya fàttali gi nga leen di fàttaliku sabab booba ca la yàlla di wàcce yërmandeem yonent bi ne inda zikri saalihiin tatanazzalu rahmaat fi ngay tuddee gaa yi yàlla yi rek ci la yàlla di wàccee tawab ab yërmande kon nag taw yëpp bëgg nañ waaye nag tawab yërmandeem yàlla ci suñu kaw moom lañ gën a soxla ndax loolu du bàyyi benn bakkaar te jaam bam taw du bàyyi benn xéewal ba taw na ko ca kawam te borom du sonn gannaaw jeexital ak taw ba di wuti dara lépp koy wut si waaye tudd góor ak yàlla gilee juróom-benneel ba dana waral yàlla tudd ñu xam na gaa yoo xam ne ku leen tudd yàlla tudd la ku yàlla namm ci ñoom ak texeat yi ba sa làmmeñ du leen tudd yàlla la namut a tudd mënoo ca dara waaye bu la yàlla namee tudd faw nga tudd leen bànneexal sa làmmeñ wi ci seen tur yu tedd ya mu ëmb seen jëf yu sell ya ndax yàlla tudd la ci ñam am waaye waxtaane gi ñu da ko waxtaanee jublu nañ ci tamit takkaayal suñu làmmeñ yi ci ay ngëneel man mi koy wax jublu ko tamit takkaayal sama nopp yi ci ay ngëneel comme gis nga dafa mën a faat waaye góor gu tedd gi danaa ko waxtaane juróom-ñetteel ba jublu ci jaaj ji aji kontur ji waaye jublu ci ñaax ci am pas-pas ci moom lu gën a jàpp juróom-ñett yëpp nag yaakaar naa ne lu ko gën a xamut ku ko xamutoon nga fexe koo xam baax na waxtaane koo xam ne mën na laa bijjal cofeel gu la yóbbu ci texe mbaa mu bijjal la ak dolleeku cofeel ci moom mbaa mu bijjal la ak fegu walis lor ci wax yu bon waaju ñaaw wala mu lay jox waxtaan woo xam ne dana la jox dëgg image ba waaye wuuteeg image buñ la wanoon boo xam ne dañ ko fabriqué rek te fekk nekkul ngir bañ ak feeñ ak waxtaan woo xam ne dana sabab wàccu yërmande ci yow dana sabab yàlla tudd la dana sabab sa làmmeñ ak sa nopp takkaayoo ci ngëneel dana sabab yow mi fas nga gën a dëgër yow mi nga xam ne da nga doon contre nga jàjjeeku ndax nga mucc ci ak texeat yi loolu laa ci jublu ci juróom-ñett yi moo tax ma fas yéene bànneexal suñu xol ci jëmm ju sell ji nga xam ne sopp ko mooy suñ fëlóoru xol moom waxuma la kër waxuma la néeg waaye ab continent la ci suñ xol bi waaye tamit waxtaane ay jaar-jaaram ci fas yéene rafetal ko mooy suñ cafla ak làmmeñ yër ay mbindam ak yërlu ko mooy suñ ndoxam bët moo koy dundal kooku nag su ma ko waxee xel yépp daj maam Khalifa Niass saahibul muwaafaqaat ci yàlla may dëppale yu jafe yi nga xam ne néew na ci jëmmu jooy dem fekk ko ca moom moo tax ma tuddee ko saahibul muwaafaqaat moom la yàlla jagleel dëppale ko mu gane si àdduna ci bis bi gën ci bis yi di sang bis yëpp muy aljuma di ñaareelu fan ci weeru koor yàlla jagleel ko juddoom nga dëppoog weer wi gën ci weer wi weer yi gën ci weer yi la ko yàlla jagleel mu dëppoog bis bi gën ci bis yi kon yàlla tànnal na ko bis tànnal ko weer ni yàlla tànnalee woon suñ maam Adama aljuma nga xam ne ci la ko yàlla bind ci la ko may soxna ci la ko dugal aljana ci la ko génnee ci la nangu ak tuubam ci la wuyu ji boromam noonu la yàlla tànnalee sang bu tedd bu sell bi maam Khalifa Niass bisab àjjuma mu gane si ci àdduna tànnal ko tamit weeru koor mi nga xam ne mooy gën ji weer
ci la yàlla wàccee tawreet, ci la yàlla wàccee linjiil, ci la yàlla wàccee zabuur, ci la yàlla wàccee furqaan di qur'aan ci weer wi muy shahru ramadan alladi unzila fihi alqur'an muy weeru xam-xam. ci la yàlla feeñalee jëmmi xam-xam ji war a tasaare xam-xam ci weeram wi di weeru koor. yàlla noonu mu tànnalee ko gën ji bis, tànnalee ko gën ji weer, ni la ko tànnalee gën ji tur. yàlla jox ko tur wi gën ci tur yi mooy muhammad, muy ismu faa'il, muy tekki kuñ fekk ci moom ak sant, ndax mu maanaam mu faal luñ ko tëgg rek lu bëri lay doon. boo ko tëggee ismu faa'il dafay nekk koo xam ne dafa bëri lu muy def loola. soo ko tëggee ismu mafool dafay tekki ku bëri luñ def loola. moom nag mi ngi mel ni nga ne muazzam ci nga jëlee muallim li mu bëri di jàngalee tax di takkaraar njàngale ma looloo tax nga tuddee ko muallim bi te noona ca ismu faa'il ba. waaye tamit kon boo ko tëggee ismu faa'il te ismu mafool tamit noonu lay doon. kon moom mooy koo xam ne dafa bëri ay sant yuñ fekk ci moom, bëri ay jikko yu tedd yu màgg ak i jëf yu foor ci moom, ba tax na kon gën ji tur la ko yàlla jox muy muhammad. te yonent bi nee na woon xayrul asmaa'i maa ubida aw xumida. gën ci tur yi mooy tur bu bàyyee ko ci muhammad ak mahmud ak hamid demeet wala ñu abdul ko idaafaal ko kenn ki turu yàlla yi muy abdul ahad, abdul jabbar, abdul latif, abdul muhaymin demeet ba tur yooya jeex. moo tax mu ne xayrul asmaa'i maa ubida aw xumida. moom nag muhammad la am mooy moo xam ne dañ koo xumidaal, loolu la ko yàlla defal muy gën ji tur. naka noonu tamit tur ya bëri na, léeg-léeg turam wa bàyyi ja sotti ca nopp ba mooy muhammad, mu tuddee ko sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léeg-léeg yàlla may na ko dañ koy dàkkantalee ci yaayam, yàlla may na ko dañ koy dàkkantalee ci baayam. ñaareel koo gis buñ ko dàkkantalee ci baayam buñ ko dàkkantal ci yaayam, ñaareel koo gis buñ ko dàkkantalee ci yaayam buñ ko dàkkantal ci baayam. moom nag ñaar yëpp la am, muhammad ibnu abdallah, muhammad ibnu amina, yëpp dafa koy dégg. gis nga yonantu yi ñaar ñoom lañ ciy dàkkantalee ci seen yaay, li ci des ñëpp seen baay lañ koy dàkkantal. waaye yéen koy dàkkantalee ci seen yaay duñ leen dàkkantal ci seen baay, yéen koy dàkkantal ci seen baay duñ leen dàkkantal ci seen yaay. yunus ibnu matee yaayam, isa ibnu maryama yaayam, ñi ci des ñëpp nag muhammad ibnu abdallah, demeet, ibrahima ak yusuf ak ishaq ak yaqub ak ñëpp ci seen baay ya. moom nag yàlla jagleel na ko danañ koy dàkkantalee ci yaayam ngir tedd gu sell ga, di ko dàkkantalee ci baayam ngir tedd gu sell ga. gannaaw si gi yàlla wërsëgal ko mu dem Màkka ñu koy wax xaaji muhammad, noonu la ko nar gànnaar yi waaye xaaji muhammad. yàlla dogal baayam wuutal ko ci xilaafa ga njëkk muy wuute, seede la ko borom xam-xam yëpp bind ko bi dundam desee fukki at, njëkk koo wooye ne alxalifa alxaaji muhammad. tuddee naa ko xalifatul xaaji muhammad, mu ne tur woowa sama nañ may woo ci ñeenteeli asamaan, loolu daan wax. sang bu tedd booba tamit danañ koy tuddee baay xalifa, te ña koy wax baay. danañ koy tuddee maam xalifa, te ña koy wax maam. kon kenn la waaye du lenn, looloo waral tur yu bëri. te nag kasratul asmaa'i tadullu ala sharafil musamma la ulamaaw balaaga di wax bëri tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd, te moom ay turam lu bëree bëri la. su ma ko doon lim fi laay yendu. ña ko xam ca diiwaan nañ koy wooyee ak niñ koy wooyee fii du benn. ña ko xam ci asamaan nañ koy yeeyoo ak fii du benn. su koy ruju bu ko daan bind lettre dafa koy adressé ne ko yaay ki ñu réere ci suuf te ñu siiwe la ca kaw. loolu la yàlla defal. yàlla kon dëppale na ko gën ji weer, mu dëppoo gën ji bis, dëppoo gën ji tur. yàlla tamit dëppale ko mu bokk ci xabilatu bi gën a foor ca la génnee, bokk ci xabilatu bi gën a sell. yàlla dëppale na ko ci askanam. soo jëlee néegu baayam nga dàq ko mu yóbbu la ci néegam nubuwatu ci sayduna muhammad, nga jël néegu yaayam yóbbu ko mu yóbbu la ca néegam wilaaya di Cheikh Omarul Fuutiyu. kon yaayam sëtu Cheikh Omarul Fuutiyu la di soxna Sayyidatuna Aminata. danaa la wax diggante moom Cheikh Omarul Fuutiyu fa ñu dagee ca maam Alpha. waaye tamit baayam boo ko dàqee mu yóbbu la ca rida min ahlil bayti. kon ñaari deret yii ñoo kooj wëlliwub yàlla bu tedd bi moo tax nii mu mel rek la mën a mel.
deretu wilaaya ak deretu nubuwa moo composé maam Khalifa Niass moo tax nag mu mandi ci ñaari leer yépp mandi na ci nubuwatu ba bu ca waxee nga ne lii rek la xam mandi na ci wilaayatu ba bu ca bindee mbaa mu wax ca nga ne lii rek la xam mandi na ci ñaar yi ba bu mu ci dogu ci ñoom ñaar yàlla dogal ko ca bu dogoo ci wilaaya yàlla dogal ko mu dogu ci nubuwatu yàlla dogal ko doo xam ñaar yi bana ci gën a gaaw ca moom waaye tamit yàlla dëppale ko baayam dëppoog Seyduna Muhammad ci tur yonentu bi baayam Abdallahi maam Khalifa Niass baayam Abdallahi yaayam dëppoog yaayi Seyduna Muhammad ci tur yaayam moom Seyduna Muhammad Sayyidatuna Aminatu maam Khalifa Niass yaayam Sayyidatuna Aminatu dëppoog yonentu bi tamit ci tur yonentu bi Muhammad la ko baayam Abdul Muttalib tuddee te fekk loola malaaka yi joxoon nañ ko yaayam annoncé ko fekk mi ngi ko ëmb su ko defee nag yàlla ilham ko Abdul Muttalib mu tuddee ko ñëpp ñëw dal ci kawam yow da ngaa karaada da ngaa génn xeet lu waral ñun ñi am doom di ko tuddee sayfu ñi ngi tuddee leen maanaam xamsanatu ji firi xeetar ñi ngi tuddee leen maanaam xarbu ji firi xare yow nga ko tuddee Muhammad mu ne damaa bëgg asamaan ak suuf yëpp sant ko waaye maam Khalifa tamit tuddee leen ko Muhammad mooma képp ku ko xam-xam jikkoom xam-xam-xamam xam wilaayam jëflanteeg moom mbaa nga jëflanteeg moom rek ba nga ko sant ngir mbaaxam gaag wilaaya gaag xoyof ga waaye tamit dëppoo naag yonent bi ba tey Abdallahi mii jur Sayduna Muhammad séex la séexa ndooram ba jigéen la bu ñu tuddee Arwa maam Alaaji Abdoulaye Niass mii jur maam Khalifa Niass séex la séexa ndooram ba tamit jigéen la waaye tamit juróomeel ba boo jëlee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay lim ay maamam da nga tudd yonent yàlla Ibrahim moo jëddalu anbiyaa yi moom tamit daana wax ne ana daawatu Ibrahim wa bushra Isa man maay ki doon maamam di ñaanal Ibrahima di ñaan yàlla yónni ma ci dëkk bii di Màkka ak la ko wër waaye man mii maay ki doon yonentu yàlla Isa di bégal nitam ñe ne yati min ba'di ismuhu Ahmadu waaye kon ca maamam Ibrahima ca la bokk maam Khalifa Niass boo jëlee maamam Ibrahima la tudd muy Ibrahima Kellel di Ibrahima Thiam moo jur yaayam boo jëlee tamit yonentu bi ca wàllu wa gis nga ko tamit ca wàllu yaay ja Hajara mooy jigéen nga jur Ismaïla boo ko toppee rek mu indi la maanaam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax yonentu bi sëtam nit ku ñuul ku jigéen la muy Hajara comme ni mu nekkee sëtam yonentu yàlla Ibrahima ak yonentu yàlla Ismaïla waaye tamit yonentu bi dafa juddu ci jamonoy jaahiliya fekk arab yi ñoo gën a dof yi arab yi ñoo gën a rab yi seen ak rabe ak seen ak dof tabaarakallaahu yeggoon na ci dañ daan ku ci am doom ju jigéen ray ko te yow jigéen la jur boo màggee jigéen nga bëgg a takk ba yàlla ne wa idal mawudatu su'ilat seen ak dofe yeggoon na ci ku ci yàlla may doom ju jigéen yaa ngee ñëkkal sa xar-xaram bi naan dama koy téye ànd ak gàcca wala dama koy gàttal gàcce ga far ko suur rek ci iza bushira ahaduhum bil unsa halla wajhuhu muswaddan wa huwa kazimun rab yi yegg na ci mi seen ak jomgalu ak réylu buñ daan def seen ajiya ñoom ñu ne ñun kat ay sang lañ duñ taxaw fa nit ñay taxaw ba yàlla déedéet suma afidu min haythu afada naasu boole kook lu waay ëppale woon sa morom danga ko doon jaay ci jaay doole néewal ñu néew doole ñu doole di leen toroxal di nangu seen alal ci anam googa ci la yonent bi juddu war a nekk lumière bii war a leeral jamono yooyu yëpp mu war ko fay jëlee la fi ak njub goo xam ne ba yowmal qiyaam ku ca branché wu da nga am réseau maam Khalifa tamit dafa ñëw ci jamonoy colonialiste ci la juddu fekk na tubaab yi ñu ngi néewal doole ñu néew doole ñi di leen ñi leen di rey ñi leen di yóbbu armée ñi leen di jéem a rekki seen gëm yàlla gi ak tabaarakallaahu seen pas-pas yi ci seen xol yi bëgg caa installé wu loo xam ne ni yàlla gërëmut ko loolu ci jamono jooju jafe jooju ak jamono joo xam ne nii ju métti la ci jooju jamono ci la maam Khalifa Niass góor ak yàlla gu tedd gi juddu mu niroog jamono ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu la moom tamit ba taxoon maanaam almami yu commencé ca Fuuta di xeex foofa dinaa la ko wax ak nam tolloo tabaarakallaahu ca juddoom ba gis nga ko tamit góor ak yàlla gu tedd gi niru yonantu bee tax
boo taxawee kër Seyduna Muhammad koo fa woo mu wuyu la boo taxawee kër turandooram bii di maam Khalifa boo ko wooyee ñu wuyu la ku dem kër Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo wootee Zeynabu mu wuyu la nga ñëw kër maam Khalifa wootee Zeynabu ñu wuyu la nga dem kër yonent bi wootee a Roqiyatu mu wuyu la nga ñëw kër maam Khalifa wootee fa Roqiyatu mu wuyu la nga dem kër yonent bi xoote fa Xadijatu muy Sayyidatuna Xadija mu wuyu la boo ñëw maam Khalifa nga mi ngi nii soxna Zeynabu muy soxna Jay Ñas soxna Xadijatu tabaarakallaahu muy Xadijatu Ñas naka noonu tamit gis nga ko nga taxaw ne dama bëgg a woo kon nag Sayyidatuna Amina nga taxaw tamit mu wuyu la nga ñëw fële taxaw Xadijatu mu ne Xadijatu Aysatu moom tamit wuyu la demeet nga ne Xadijatu soxna Xadi mee nga Ñas wuyu la nga ne Aminatu mu wuyu la nga ne Fatimatu laa bëgg a woo tamit mu wuyu la naka noonu tamit boo seetee xilaafa ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaar ña nañ toftalooxee ni la xilaafa ak maam Khalifa gi toftalooxee xilaafa ak Seyduna Muhammad Aboubacar dafa dem rek Seyduna Omar ñëw maam Khalifa Niass tamit xilaafaam gile Aboubacar moo dem rek Omar wuutu ko Balaaji Babacar Niass Balaaji Omar waaye boo ko seetee sax xaqiqatan premier xalifaam bi sax tamit Aboubacar rek la Aboubacar dëgg turam mooy Abdallahi premier xalifaam mooy Abdallahi di Balaaji bu ndaw. léegi nag deuxième bi nag mu feeñoo ci turu Babacar muy Alaaji Babacar Balaaji Omar ñëw tafu ci ñetteel ba tamit Balaaji Ibrahima ñëw feeñoo turu Seyduna Aliou rek moo tax niroo gi gis nga ko ba tey kii di yonentu yàlla Muhammad maamam di Seyduna Ibrahim moo ko tabaxaloon Kaaba ga mu yëkkatiku ci is yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'ilu daka noonu tamit maam Khalifa Niass Ibrahima mii di maanaam di doomam mu tuddee ko maamam di Serigne Kellel di Ibrahima Thiam moo yëkkati tamit fondement wu jumaam ji tabaarakallaa foo toll ci Kaolack ci ñeenti côté seen sorol ba ak taaraayu maanaam jumaa ja ak leeraay ga ca nekk nag kenn mënu la ko wax. kon Ibrahima moo yëkkati woon fële démb ci yarfa Ibrahimul qawaa'ida Ibrahima mii tamit moo yëkkati fii tey kii maam la ci yonantu bi kii dañ koo dippee maamam tamit ci yonantu ba ci moom ci boppam kon yëpp yàlla jagleel na ko moom góor ak yàlla gu tedd gi tabaarakallaahu noonu la ko defalee ci ay baayam defalee ko ci ay maamam yëpp kenn ku ca nekk yaay sa sangu jamono maam Khalifa Niass ñii maamam ya li ko doree ci Rida ba ci Mouhamad Niass kenn ku ca nekk yaay sa sangu jamono lu nit ñooy wuti ci lu ñu war a xam ci yow la ñuy ñëw lu nit ñooy wuti ci lu ñu war a xam ci yow lañ ñëw kon yonentu mii yàlla tànnoon ay maam démb nga xam ne li ko doree ci Abdul Muttalib ba ci Adnaan kenn ku ci nekk yaa doon sa sangab jamono ba maam Khalifa ne wa juddudun zawaibun fil baraya kullu badrin anana musbi tadaawu kon loolu la ko yàlla defal wa juddudun zawaibun fil baraya kullu badrin bihil ana mustidaawu kon tamit noonu maam yonent bi nekkee woon ay projecteurs yi seen jamono di leeral la ca lëndëmoon ba yàlla ne ko wa taqallubaka fi saajidiin yàlla jox la maam yoo xam ne yu nangoo jaamu yàlla lañ di ay jaami yàlla yu nangoo jaamu yàlla noonu la yàlla defalee maam Khalifa Niass ay maam yoo xam ne ay jaami yàlla lañ yu nangoo jaamu yàlla kenn ku nekk ñoom yaay sa sangab jamono ci lépp nag naka noonu tamit baayam moo doon ki gën ci jamonoom ba benn waykat bu mag ma nga naan fal urbu xayru unaasin suma xayruhum quraysuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi jooja ma ngay junj ka ca gën mooy Abdalaay moom a gën ca nag yonentu yàlla Muhammad mooy ki ko gën waaye tamit baayam moom tamit Abdallahi mile mooy ki gën ci jamonoom yàlla dagale ci moom ci jamonoom loo xam ne lottu na mu dajee ci kenn nit baayam mile di Alaaji Abdoulaye Niass bul fàtte ne moom la yàlla dimbale woon ci xajam ci dundam mu matal ponk lislaam yi te booba matal ponk lislaam yi jafe na booy xaji daal ale bi rek juróom-benn weer
retour bi rek juróom-benn weer nga am xaj ci yoon wi moom nag ba xaj di jafe la ko yàlla may mu xaj mu bokk ci ña xaj ta xaj ba maam Khalifa koy cité ne man xajja lillahi baytallahi muhtasiban wa zaara fi taybati xayral bariyaati. su ko defee tamit baayam dafa nekkoon sangi jamonoom di jàmbaaru fàkk tëdd di El Hadj Abdoulaye Niass di ko xamee ne nii gàddu woon na jaas si xare ànd ak Maba Jaxu fekkee ne xare Paate Badiane moom El Hadj Abdoulaye Niass waaye fekkee ne tamit tabaarakallaahu xare Sombo gàddu jaas si di xeex ca wàllu woowa ba Sëriñ Mbàkke Buso góor gu tedd gu màgg googa xalaa kulli xaal ma ngi koy firndeel xareem ya moom El Hadj Abdoulaye Niass banaan maa laysu xiilin mislu abdillahi fi yowmil xurubi basilil miqdaami mu ne daal gaynde gu nekk ci gol yore ay doomam doom ya wër ko mu nekk ku raglu la muy ragal ak li muy raglu Maam Alaaji moo ko gën a raglu Maam Alaaji Abdoulaye Niass mu nekk ci maanaam toolab xare nekk foofa tabaarakallaahu di kërmal jàmbaar ya gis nga ko tamit ak njàmbaaram nga ak baaxam nga moo taxoon Mahdanu Baba ibnu Mahmoud ibnu Cheikh Mahdanu Baba ma ngi koy wax ci xasidaam bu siiw ma ne laqad jitu min baadil masaari asurukum wa jubtu bilaadan laa taqriba bidiha fa kun li saiman bi saadati wal muna fa amna wa hada al asri anta fariduha wa xutta buxuura al ilmi shayqan wa yaafian wa xathuka minha kaamilun wa madiduha wa qad nilta min bayni al mashaiqi rutbatan tuqaasu an maydaaniha man yuriduha kon gis nga ko nee na ko gannaaw bi ma siyaara jee yonantu bi siyaara ji Cheikh na Ahmad Tidiane man Mahdanu Baba dog naa réew ya nga xam ne sori na lool jegewut ñëw siyaara si la ndax kat nekk nga di ab sang ci ak sang ak mbébét jamono ji doomi jamono ji yëpp buñ dajee ñi fi sëriñ yaay wurus ngalam wu wéddu wa mu ne ko xuus nga ci géeji xam-xam bi nga nekkee di ndaw ak bi nga nekkee di mag yow daal sa cër ci xam-xam baxaru kaamil la mooy lu mat la waaye tamit bu la neex nga def ko muy baxaru madiit kon daal ni madiit mel ci buxuur yi kaamil mel ko di tekki ak mat noonu tamit nga mel ci sa sëriñi jamono ji lii Mahdanu Baba moo ko waxoon El Hadj Abdoulaye Niass ca wax ju rëy jooja noona naka noonu tamit boo jëlee Ibnu Baba di mbokkam Ibnu Baba mi la ñu tuddee ko mi def Bughyatul Mustafid téere boobu Ibnu Baba bi ngeen xam rek sarxa ba di Bughyatul Mustafid moom tamit ñëw na Kaolack siyaare si El Hadj Abdoulaye Niass mi bàyyi maam Khalifa lépp maa ngi tekki rek baayam ja mi nekkee sangab jamono ba mu ñëwee dafa ne ala cheyqi anwaarul maarifi tazharu wa ru'yatu maa yu'ti min al maali tabharu fama fi lwara ba'da nabii muhammadin wa ba'da allazi qidman bihi nahnu nafxaru ka abdil ilahi alxaaji man huwa xaajuna wa man ilmuhu anhu almashaa'iqu aqsaru fama lil wara talqa mada dëhri munyatan wala buxyatan illa laha cheyqu masdaru lii Ibnu Baba ko wala Abdoulaye Niass mu ne leeri xam-xami xàmme yi ñu ngi takk ci El Hadj Abdoulaye Niass ni mu fooree ci xam-xam ya muy joxe xalal moom ku mu ko jox rek soo amee cardiaque da nga mujj dee ngir rek tabe gu jéggi da lay jox loo foogutoon mu ne moom daal wër naa ku ne dem naa fu ne mais gis naa ne gannaaw Seydina Muhammad ak gannaaw Cheikh na Tidiane ku mel ni El Hadj Abdoulaye Niass mii nga xam ne mooy suñu xaaj wallahi ku mel ni moom ci xam-xam ak ci tabe ak ci mbaax amul lii ki ko seedee ab naar gànnaar la di borom xam-xam moo seedee wax yu rëy yooyu ci El Hadj Abdoulaye Niass di bàyyi maam Khalifa Niass mii maam Khalifa di ab xalifaam di xalifaab Seexu Tijaan di xalifaab Seydina Muhammad moom moomu nag laa bëgg a wax El Hadj Abdoulaye Niass mi dafa nekk nit ak digg doomu
am na ñu mag ci góoru yàlla yi am na ñu ko mag moom ci boppam mi ngi gane si àdduna ci weeru diggi bisab altine 1264 ci hijriya dëppoog 1848 am na ñu def 45 loola tamit ci hijriya ci miladiya ci dëkk bu ñu tuddee Béli ma nga ca Jolof gannaaw Daaru Jolof la moom ay juróom-ñetti kilomètres yooyu lay toll dem nañ fa def nañ fa ñaari juma ci dëkk ci gox bu ñu tuddee Jolof moom boo ko jëlee xaraf yi sax moo tolloog saari alquran yi nekk ci digg Sénégal commerçant yi bàyyi ko woon ci gànnaar ak réew yu ko wër daan ñëw foofu di fa jaay si foofa sax lay soqee ko famille ba ca buur ba Jolof di denc ci Jayla Ñas ba famille ba soqee ko ca Jayla mooma tey ba xeg si fii waaye fekk boo leen dàqee rek yóbbu la ci ba saahir baa ngi wax ne abnaawu anisin qad dallat shamailuhum bi ana unsaruhum yunma ilal arabi moom moomu tamit di Alaaji Abdoulaye Niass firi alquran téeméeri yoon ak fukk ak ñett ñu bëri ba ci fukk ak ñeent ci benn riwaaya ci moom nag loola tolloog Jolof gi mu juddoo loolu la tolloog ci téeméer ak fukk ak ñett ndeke moom fa mu juddoo sax mooy wane lam war a firi ci alquran ca limub saar ya na muy toll ak limub lam koy firi kon Jolof ñëw na firi ko Xaaji Abdoulaye Niass mile siyaara ji yonent bi xaj Màkka ba muy jafe siyaara ji Cheikh na Ahmad Tijani te loola sëriñam jamono ante na moom rek la ko ci yàlla jagleel mu nekk koo xam ne dafa diggu doomu am ñu mag am ñu ko mag moo mag góor ak yàlla gu tedd ga xaritam ba soppeem ba doomu ndayam ba Mawlaaya Haaji Malick Sy waaye moom mag tamit doomu ndayam xaritam soppeem góor ak yàlla gu tedd ga Mawlaaya Cheikh Ahmad Bamba waaye nii mu magee leen tamit ni la ko Cheikh Omarul Fuuti yi magee kon moom dafa nekk ci digg bi wax naa la année bi mu gane si àdduna moom Alaaji Abdoulaye Niass tolloog 1848 ñu ne 1845 nga jël ko ci miladiya hijriya 1264 boo jëlee nag Cheikh Omar Fouti wu mire mi ngi gane si àdduna 1212 ci benn riwaaya bi boo demee ci téere bu ñu tuddee Rawdu Shama'il waaye nag boo demee ci téere bële nga xam ne mooy adduraru bis bi Cerno Muntaga liggéey yàlla na yàlla yokk leeram mu ne xam na riwaaya bu ñëw ne 1214 te mooy tolloog bi Cheikh na Tidiane yéegee ca maqaamab xadmiyatoom booba guddi googa ñu koy jox ràngal ga ca guddi googa ci la Cheikh Omarul Fuuti yu gane si àdduna moo tax am nañu tënk gane seeg àdduna ak Cheikh Omarul Fuuti yu ci année boobu ma wax la ñii def nañ ko ama Rachid 14 ñi def ko xaama hëjja basara boo ne xaama hëjja basara 1210 lay doon boo ko defee Rachid 1214 lay doon ko defee Alaaji Abdoulaye Niass mi la nag ci digg bi la nekk moom moo mag Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba moo mag Mawlaaya Haaji Malick Sy boo jëlee tabaarakallaahu Haaji Malick mi ngi gane si àdduna 1858 loolu la gane si àdduna lii ma wax la dama ci téere bu ñu tuddee awdaxul masaliki fi taarifi bi xayaatin wa manaqibi Cheikh Haaji Malick Sy góor ak yàlla gu tedd ga Sëriñ Abdul Aziz Dabaax moo ko liggéey boo ko demee da nga ca fekk mu ne la mi ngi gane si àdduna 1853 boo jëlee Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba mi ngi gane si àdduna ama sharaa boo jëlee sharaa rek lam la jox loolu ci la gane ak gane si àdduna sharaa mooy tolloog 1270 ci hijriya ci nga dégg borom xam-xam bu mag bële di waykat boo xam ne daal kéemaan la ci way ci man koo rafetal lool di alhaji Hamid ibnu Ousmane al Fuutiyu at Telleriyu moom wax na ko Cheikh Mouhamad Amin Diop Dagana indi ko ci téere bu ñu tuddee Irwaa'u Nadiim mu wax ne waqat wulidal xadiimu man qad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa
summa mada li rabbihi ama sumus wa umruhu aynun wa daalun ka subus wa qila inna umrahu maalun niltal muna wa sarrakal maalu lii wax na ko ca mu tolloog bisab àllarba ci weeru muharram gannaaw bi mu amee ñaar fukki fan weeru muharram tolloog 1270 ci hijriya ci la Xaadimu Rasuul gane si àdduna kon moom Alaaji Abdoulaye Niass Cheikh Omarul Fuuti moo koy mag lu mat juróom fukki at moom tamit mu mag Maam Alaaji Malick mag tamit Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba ku bëri ay téere yum taalif la waaye heureusement yu ca bëri dafa lakk yii dafa sànku ci toxoom yu bëri yam daan toxu ci diggante Gambie ak Sénégal ngir xatal gi ko doon tubaab bi di xatal waaye téere yooya daal ak tibbu taqlidiya ca la bokk mooy faj gi ñuy faj ci yoonu maam yi mooy maanaam médecine traditionnelle Alaaji Abdoulaye Niass moo ci mënoon ñëpp xob wu ne ren bu ne sunguf bu ne xam na la muy faj ak ayab alquran bañ koy boole ñu tuddee téere ba ak tibbu taqlidi naka noonu am na téere bu ñu tuddee al ajwibatul mufhima fi sadaqati li mayit to sarax gi ñu saraxal néew yeeg ñaar fukki fan yaak juróom-ñaari li fan baak ñeent fukki fan baak benn ak la ca aju mamalaa gi defal na ci téere am na téere bu mu tuddee mutahhirul qulub wa mubayyinul hidaaya maanaam wa mubayyinul hadiyati min al atiya loolu wax na ko ci téere boobu am na bu ñu tuddee ad-dalaa'ilul muhkama am na ci téere bu ñu tuddee maanaam birul abar fi taarifi banni bakar am na ca maanaam nasihatu wal irshad am na ca tanbihu naas ala shaqawati naqidi bayaati abil abbas waaye téere bu bokk na ca mufidul anaam téere boo xam solo la mufidul anaam moom mu ñulul maraam kon téereem yooya bëri na waaye xalaa kulli xaal daal téereem yooya tanbih bi bokk na ci ca gën a siiw tanbih bi sax bi mu jeexee maam Khalifa Niass ku teel a mën a jàng la defal na ko taqriis ci kanam baayam yéemu ca waya rafetlu ko ma ngay wax baayam na ko wala qad hazamta xasaakiran min muldayi nabi darbi adbin baatirin li sumadi wa mufarriqin jama tiraarin adbahu adbal barahini waadihatil maqsadi noonu la ko toppee boo toppee xasida ba dana mat ay ñeent fukki bayti mu wax ko ci baayam di ko bàkk ci téeréem bu màgg bu tedd boobu mu tudd kon tuddal naa la cosaanu Alaaji Abdoulaye Niass tabaarakallaahu ci wàllu baay muy maam Khalifa Niass maamam yu tedd yooya tuddal naa la ko waxoon naa la ko moom Alaaji Abdoulaye Niass mii ma tudd ay manaaqiba moo ko jur Xaaji Abdoulaye Muhammad a ko jur Muhammad Mademba Bakari moo ko jur ñu koy tuddee Abi Bakar Amin moo ko jur ñu koy wax Laamin saa coro ko jur saa coro ma Samba ko jur Samba Jeere lañ ko daan wax di doomi buur ba Jërida mi nga xam ne ci giiru arab yi la bokk bàyyeekoon Libya ci doj wi ñu tuddee Jabalul Axdar ñëwoon fii ba mu ñëwee Jolof gii ma wax la maam Alaaji juddoo fa lañ ko mayee soxna su ñuy tuddee soxna Jayla Ñas ca loola sax boo ko toppee tabaarakallaahu dana la dàq askan wa ba ca Uqbatu bnu Naafi al-Qurashi mi ñëwoon xam ne moo taxal lislaam ci Afrique kii mooy Alaaji Abdoulaye Niass boo jëlee cosaanam ba ca Uqbatu waaye naka doon tamit Mouhamad Niass mile di bàyyi baayam di maamam borom xam-xam bu mag la woon manoon ci jamonoom ci alquran nekkoon ku sàmm dajale mboolem xam-xamu zahir yi ak mboolem xam-xamu baatin yi nekkoon borom personnalité bu mag mooy Mouhamad Niass góor ak yàlla gu tedd googa di bàyyi Alaaji Abdoulaye Niass kooku moom kenn la woon tabaarakallaahu ci xam-xam kenn la woon tabaarakallaahu tamit ci ngëneel kenn la woon tamit maanaam ci ay may ca wàllu woowa noonu nga xam ne yàlla jagleel na ko ca mu nekk loo xam ne boo ko xoolee gis ko boo ko làmbee daj ko boo ko waxee tamit da nga mën a addu ca wàllu woowa lu rëy su ma loon toppal maamam wax na la Alaaji Abdoulaye Niass
wax naa la tamit tabaarakallaahu maamam di Muhammad ku mokkaloon téere bi yàlla bi la ku jàngoon xeeti xam-xam yi la ku sàmmoon ku ragaloon yàlla la moo tax ma ne kaana xaafitan li kitaabillahi mualliman li ulumi diini wa warian taqiyan wa naqiyan mashhudan lahu bil wilayati wa diraya wa kaana saahiba kashfin ida tanabba'a bi amrin waqa'a kama tawaqa wa kaana du'aa'uhu aqta'u min as-sayfi al-battar wa bi dhalika razaqahu llahu waladan alaman huwa Cheikh Hadji Abdallah wa hafidan intashara dhikruhu fi l-afaqi wa huwa xalifatul Hadji Muhammad bim takaayoo ngëneel yi la jàngalekat ci diine sàmm ragal yàlla sell ndar képp xam-xamu diraaya ndar képp wilaaya di borom kasfu daana wax lu ñëwagut bu ñëwee demee nam ko waxee woon ci la ko yàlla wërsëgalee doom ju ñëpp bëggoon mu yàlla jab laa ñes wërsëgalee ko sët bu ko ñëpp ñëwee di maam Khalifa Niass ñaareelu maamam mooy Mademba mi nag kaana yuusafu bil juudi wa sidqi fi l qawli wa tasarrufi wa shajaati fi l amali wa sillatu ruxmi kama zakara zalika Muhammad Tayshitiyu fi kitaabihi mutrabi saamiin wax na ko ca mu ne Mademba mile nekkoon na kuñ daan melal ci tabe ak ci dëggu ci wax nekkoon koo xam ne borom tasarufaat la woon borom ak njàmbaar la woon ci jëf ku mënoon a jokk bokk la loolu boo demee ci mutrabi saamiin da nga ko ca fekk. ñetteelu maamam mooy Aboubacar ñu koy wax li Bani ñu koy Bakar ci ngay déggee sax ci la askan wi saa rooyee ca xabaar yi ngeen ne Bani Bakar ba moom moom laa jël dafay ci téere moom Bakar mi ne wa kaana mashhuran Aboubacar wa kaana mashhuran bi Bakri fi siiti thaa'i wa darajati rafia ilayhi yantasibu ahlu jasaniyin fa yuqaalu lahum banu bakrin wa kaana maarufan bi silati rahim wa shajaati wa tuskaru lahu karamatun wa xawaariqu ajabati saamiin wa naafirina minha lan la mun a inam na ahadil muluk taqlidiyin aqada baqaratahu gasban fa ataahu yastarjicuha fa qaala lahu balagani annaka tucaaqibu kulla man athara gadabuka wa ha ana salimun lam yusibni shay'un fa qaala lahu bi mashi'atillahi la tasbiquka hadhihi albaqaratu ila almawti wa ba'da muddatin yasiratin talaba min zawjatihi khidmatan famtanahat fa darabaha darbatan muji'atan fa ghadaba ahadu abnaihi fa ta'anahu wa mata fa waqa'a wa'idu ash-shayqi kama tawa'ada bi awnillah Bani Bakar mi le muy Bakar ya xam ne ci la ñaseen ñëpp di askaniku ba tax ñu koy tuddee ñu lañu tuddee Bani Bakri moom nag ku siiw la woon borom daraja la woon gu siiw daraja gu yëkkatiku kuñ xamoon la ci mën a jokk bokk ak njàmbaar ku amoon ay karaama la ak i xar baax ñaanam daanul fetal daanul fanaan moo raw barab fetal moo tax jamono jooja buur yi fi nekkoon dina def nit ñi daan doole ko ëpp doole wan ko xamoon na ci ko ci mos a jàpp benn nagam mu ñëw di ko nangu si mu bañ kooka nag ne ko dégg naa ne ku la merloo yàlla wan ko maa ngi nii di lay xamal ne dara daluma waaye baax na nag mu ne ko xaw ma dara dal na la xaw ma dara dalu la waaye nag wii du la jiitu bu nag wi dee ngay dee muy jaay ga weree ni nagu Aboubacar mile waaye ba nag way dee rek yàlla dogal mu am lum sàkku ca soxnaam sax ci ab liggéey mën naa am sax da ko doon wut num ko toggal kooka bañ mu dóor soxna sa dóor yu metti kenn ca doomam ya nag ndax kat boo xasee am doom ji mën ngay dóor yaayam du la seetaan doom ja jug rek jël xeej ba dëbb ko rek mu dee bay nag way dee rek la dee lii maam Khalifa Niass moo ko def moo tax am na ci gaay yàlla yoo xam ne ku leen merloo yàlla mer ku leen merloo asamaan mer ku leen merloo yonentu yàlla Muhammad mer te ñii seen mer xajut ci kenn ku leen merloo rek nga daga torox ñeenteeli maamam mooy al amin kooku moom kaana yu'rafu bil amni kaana bahran fil ilmi wal ma'rifa wa kaana mashhuran lahu bis saqaa'i wa kaana baaran daa barakatin faa'iqatin wa manaaqiba ajibatin kaana ahlal xayri yafiduuna ilayhi talaban li siyaada fi zaahiri wal baatin amin mi di amin kuñ xamoon la ci kóolute comme turam rek géej la woon ci xam-xam géej la woon ci ràññee kuñ siiwe la woon ci tabe ku mënoon a baaxee la
borom barke bu kawe la borom manaqib la yu yéemu moom daal gaa yi doon sàkku njëgg ak xontu mosu ñoo dañ dem di ko wuti naka noonu maamee lu juróomeel mooy saa coro moom nag kaana maarufan bil waqaari wal hayba shahida lahu ulama wa asrihi bil xayri wal waqaari wa kaana jawaadan kariman za himmatin aliya moom mi de saa coro di maam Khalifa kuñ xamoon la ci wegu amoon hayba boo ne ko jàkk soxla tax laa jug da ngay tiit ba doo ko mën a wax sa soxla si borom xam-xami jamonoom yëpp seeni loon nañ ko mbaax ak wegeel mu nekkoon ku tabe ku tedd ma kon borom hitte joo xam ne ju yëkkatiku la juróom-benneeli maamam nag mooy Samba Jayla kooku nag kaana farida asrihi wa sayida muasirihi fi l ilmi wa tuqaa wa kaana annaasu yatuunahu min kulli fajjin amiq haulaay min ajli l ilmi wa haulaay min ajli l maal moom nag dafa mane woon paaka ñaari boor la nday jooram ba mosta dañ di jox ñuy xontu si di muslu si waaye tamit làmmiñam wa ca ñaan nga mosta dañ di musal ñuy muslu si naka noonu tamit dënnam ba mosta dañ maanaam di ca yullil xam-xam ñuy sëflu si kon moom moo mënoon ki ñuy sëflu si moo mënoon ki ñuy moslu si moo mënoon ki ñuy muslu si lii lépp yàlla defaloon na ko mooy Samba Jayla Ñas juróom-ñaareeli maamam kooku mooy Rida nag kaana ahada mulukil arab fi mantiqati jibalil akhdar fi libya masqati rasi sayidi abdirahman akhdari saahibi kitaabil akhdari al mashhur fi Sénégal wa kaana aliman taqiyan muxlisan wa saalihan himmatuhu al aaliya hiya at-ta'limu wa nasru al-ma'rifati wal jihaadi li nasri kalimati diini wa kaana lahu kunaanatun fiiha ashumu dahabin wa li nasri diini wasala bihi al-mataafu ila bilaadi Suudaan min ash-sharqi wa qad tazawaja bi imra'atin min muluki Kajoor yuqaalu laha Jayla Ñas wa lidhaa ulhiqa hadha al-laqab bi saa'iri usrati ñaseeniyyin al-ma'ruuf al-yawm waaw kon gis nga ko kooku mooy Rida mi ngi bàyyi ko woon Libi ci fu ñuy tuddee Jibaalul Akhdar fara borom laxdar yi dëkk fa borom laxdar yi mi dëkk fa la dëkk fa la bàyyi ko borom xam-xam bu ragal yàlla maandu sellal yiw xitteem ji gën a kawe mooy jàngale ak tasaare xam-xam ak diine xamoon na benn tungaar benn mbuus gu def ay fetti wurus la ci defoon rek di wër rek di def jihaad loolu ko indi ba Kajoor ñi may ko kenn ci doomi buur yi kuñ daan tuddee Jayla Ñas moo tax sax ñaseen ñiy jël seeni sant di ko yéegal ci seen yaay ndax arab moo leen meññi te xam nga ne arab yi amuñ sant moo tax kon dafay tekki ne ay surafaaw lañ ba tax na seeni askan ñu ngi ko jëlee ci seen yaay waaye seeni sant waaye jëlee wuñ ko ci seen baay te xam nga ne loolu lu tumuranke la qaa'idatun shaazatun fi aadati Ifriqiya sant wuñ jëlee ci yaay lu tumuranke la kon ndax liñ xam mooy alqaab yi dafay nekk luy tasaaroo bàyyi ko ci wàllu baay waaye du taa kenn wàllu yaay kon arab ñaari tumuranke fi dajee arab yi xamuñ sant te ñun ay arab lañ xam nañ sant kon ñaari tumuranke la arab yi xamuñ sant te ñun arab lañ xam nañ sant ñaareel bi sant ñaareel tumuranke gi sant wu ñuy jëlee ko ci yaay duhut luñ xam ñun nag dañoo xam sant wuñ jëlee ci yaay kon li arab daan wax ne diddaani laa yajtamiaani ñun suñ qaayida bi màbb na ko dafay weddi histoire ca wàllu woowa ci ñaari yépp moo tax kon loolu la ko yàlla defal nga xam ngeen ne wa qaa'idatun shaazatun fi aadati Ifriqiya li anna al alqaaba tantasiru an tariqi al aabaa'i lal ummuhaati wal amru aaxar anna al arab lam yacrifu bi ilhaaqi al alqaab ila al asmaa على نمط إفريقيا ومن ثم اجتمع الضدان على خلاف القاعدة القائلة بأن الضدين لا يجتمعان فوفو موم ñaar yaa xam na fa kon lii mooy askanu Alaaji Abdoulaye Niass askanu maam Khalifa Niass ci Alaaji Abdoulaye ca Muhammad ba ci Rida boo ko toppee nag bàyyiwoo dana la yóbbu ba ci Uqbatu ibnu Naafi al-Fihri al-Qurashi nekk koo xam ne saxaabi yu jëliil la nga xam ne ci moom ci loxoom ci la yàlla matalee xubbeeg xayrawaan nga xam ne moo njabootam nga ñëw nañ ci bilaadu Tukulóor ànd ak bi rifqati Abi Bakar ibni Amir kon wa yarji'u nasabu
ahli ñaseniyin ila uqbatu min nafi al fihri al qurashi ذاك الصحابي الجليل الذي بيده تم فتح قيروان وقد جاءت ذريته الى بلاد تكلور برفقه ابي بكر بن عامر وممن اكدوا انتساب اسره نسيان الى الشرفاء كل من الشيخ احمد سكيري وخناكو وشيخ عبد الله ابن علوي الشنقيطي تمit waxnako ta nak ñaar ñi ne luñ sédé ci diiné ñu bayiko ndax kat ida qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami taki bi sukayri ju talif lu hëpp juróomi téeméeri téere koko lu wax ci diiné ji mbaki tariqa bi ñu bayiko ca xaaji dégg ko Abdullah ibnul Xaaj al Alawi Shinqiti lu mu wax ci dina ñu bàyyi ku ne xam na xam-xamam ak ngëneel la mag li ci xaju kon ñii ñoo meññi maam Khalifa Niass ndax nit ku nekk bala ngaa wax mooy kan war ngaa wax ña ko meññi ñooy ñan kon ñii ñoo ko meññ